jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ngeen taaxir lu ñu jukkil leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar dañuy doxantu ba fale ca diwaanu Saint-Louis fekk fa mbir mu doy waar bi nga xamante ni rek moom moo fa daal di xew niki tey ci samedi bi benn bâtiment bi nga xam ne moo daal di daanu foofule daal di def njombe daal di faat ñaari xale yu jigéen yi nga xam ne kenn ki atam mu ngi toll ci 4 ans kenn ki atam mu ngi toll ci 6 ans ak seen waajur bu jigéen bi li nga xam ne am na ay gaañu-gaañu yu méttee métti ba jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu mu nga fële ca hôpital régional bu Saint-Louis gannaaw mbir moomu nag ba mu xewee ki nga xam ne moo di préfet daal di nay joxe dogal rek ne kër googu nañu ko daal di tëj ba daal di saytu li nga xamante ni moom moo fa daal di xew gannaaw loolu nag ñun waa Wassare dañuy ñaanal ñaari xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo yàlla yërëm leen xare leen aljannay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jugee waaye ñaanal seen waajur bu jigéen boobu nga xam ne jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu mu nga fële ca loxoy hôpital ndax gaañu-gaañu yi metti lool yàlla saafara ay gaañu-gaañam ba moom tamit mu daal di delluwaat ci këram waaye yàlla may ko xolu muñ di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare di leen jox rendez-vous ba beneen incha allah ak yeneen i actualité